sëñ bi ma ni téere bii di alquranul karim mooy téere bi nga xam ni mooy defar àdduna si sépp téere bii yéen a may dégg bu baax mooy defar góor mooy defar jigéen mooy defar mag mooy defar ndaw mooy defar ñépp ndax ak njub la gu yàlla wàccee fii ci àdduna ngir mu defar si waa àdduna téere bii di alquranul karim sëñ bi moom moo fi taxaw jëmmi suñ borom tabaraka wa taala fii ci àdduna kii mooy yàlla suñ borom tabaraka wa taala ndax ay waxam yépp a ngi ci yàlla nee na alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin yàlla nee na day boobale téere mooy téere bii nee na yàlla mu ni téere bii laa rayba fii amul benn sikk sàkk bu ci nekk amul sikk moom téere bii subhaanallah borom bi tabaraka wa taala bind ab téeréem tàmbale ko tàmbali xam nga booy tàmbali alquran yaa ngi tàmbale ci fatiha ñëw baqara lii ma wax moom ginnaaw fatiha moo njëkk ci alquran yàlla tàmbali rek ni leen na ngeen xam ne nag téere bii ngeen tiim amul benn sikk bu ci nekk amul njuumte ci wax ji amul njuumte ci bind mi amul benn sikk sàkk moom téere bii mu ñu ne ko hudan nee na ak njub la goo xam ne day jubalaate lil muttaqin ñeel mboolem ko ragal yàlla téere la boo xam ne amul benn sikk sàkk bu ci nekk day jubal mboolem képp koo xam ne ko ragal yàlla la téere bi day jubal képp ko ragal yàlla hudan lil muttaqin loo ragal yàlla ba jàpp ni yaa gën a ragal yàlla ci adduna faw nga jaar ci alquranul karim ngir sag ragal yàlla gën a baax te sax mënoo ragal yàlla faf wala boog loo yaakaar ni ragal nga yàlla ba yaakaar ni ragal nga yàlla te jaaroo ko ci alquran déedéet ragaloo yàlla de ndax kii mooy confirmer sag ragal yàlla moom alquranul karim léegi xanaa ki jàng laaye ji mën naa wax ni waaw alquran moom ndax ñi ragal yàlla dong lay jubal ndax yàlla def ne hudan lil muttaqin day jubal ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla xanaa kon alquran ji ñi ragal yàlla dong lay jubal kon de ki nga xam ne moom ragalul yàlla moom alquran mënul ci moom dara xanaa waaw mooy katu yàlla bi dem ba seey ci mooy yàlla xanaa alquran mënul ci moom dara waaw ñi jotut a gëm yàlla sax nag ñoom xanaa alquran mënul ci ñoom dara yàlla ni déedéet mën na ci ñoom dara kay ana fu ko suñ borom wax yàlla mu ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan lu ci topp hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan yàlla nee na ci weeru koor ci la wàcce alquranul karim ji mooy alquran ji yàlla nee na ci weeru koor la ko wàcce mu nekk lu jub ba noppi di jubal mboolem nit hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan ba noppi nekk luy leeral lépp loo xam ne lu lënt la ba noppi di tàqale dëgg ak nen ba nga mën leen a ràññee moom alquran ji kon hudan linnaas waaw su fekkee da ngaa wax ni waaw man de nit ci nit ñi la bokk comme alquran yàlla wàcce na ko te day gindi nit ñëpp xaaral ma jënd ci benn kaamil teg ko sama taabalu bureau ndax ma gindi ko wala xaaral ma jënd kaamilu alquran teg sama oto ndax ma gind ko mu aaraale ma aar oto bi xaaral ma jënd kaamil teg sama saal ndax mu aar ma aaraale kër gi déedéet loolu du la gindi de du la aar sax nag faf soo bëggee mu gindi la mu aar la da ngay nekk jullit buy jàng alquran di ko jëfe faw da nga koy jëfe mu mën laa jubal yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam yonent bi wax yàlla di ko nettale yàlla mu ni yonent bi daa wax ne innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin
wa an atluwa alqur'ana faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla faqul innama ana min almundirin yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax yàlla nettali ko mu ni man Muhammad yàlla te li mu wax nag loolu la ñëpp war a wax de daf ni man Muhammad yàlla daf maa digal ma jaamu borom dëkk bii nga xam ne mooy Màkk dëkk bii nga xam ne suñ borom dakaa wormaal lool xaraamal ñu rey fi bakkan yàlla daf maa digal ma jaamu ko innama umirtu an abuda rabba hadihi albalda yàlla daf maa digal may jaamu borom dëkk bii wa lahu kullu shay te yàlla nag am na lépp aleykum assalaam wa umirtu an akuna min almuslimin ba noppi yàlla digal ma ma doonub jullit yàlla digal ma doonub jullit doonub jullit mooy lan mooy jaamu yàlla ci tawxiid ci wéetal borom bi tabaraka wa taala te bañ ko bokkaaleeg dara bañ a sàggan ci ay ndigalam bañ a fowee ay tereem moom borom bi tabaraka wa taala lan la ci yonent bi teg mu ni wa an atluwa alqur'ana yàlla digal ma it may jàng alqur'an ba noppi di ko jàngal nit ñi maanaam di ko jàng man ci liir ak ci xam li yàlla wax di ko jëfe ba noppi di ko jàngal nit ñi di leen ko tekkil ba mu leer ci ñoom nañ léegi su leeree ci ñoom nañ nag fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi képp koo xam ne dem na ba jàng ko ba mu leer ci sa bopp nga jub di topp alquranul karim xamal ni sa bopp nga koy def am nga xéewal ak borom bi tabaraka wa taala lépp la ca nekk ci yiw ci pay yaa ko moom waaye nag wa man dalla koo xam ne jàng na alquran ba noppi lànk bañ a topp alquran su boobaa yow Muhammad sa jaan wàcc na faqul innama ana min almundirin ne leen rek man de yàlla moo ma yónni ma waare ba fàttali waare naa fàttali jàng ngeen lànk ngeen yéen la ak seen borom tabaraka wa taala kon loolu mooy alquran bokkum jullit faaw nga di ko jàng faaw nga di ko jàng jàng gi nag day ànd ak jëfe yow doomu aadama bi su fekkee da ngaa nekk koo xam ne nag jaamu woo yàlla jaare ko ci tawxiid ba noppi nag nangoo jub tegu ci alquran suñ borom tabaraka wa taala daf lay tuddee ab tooñkat te ba noppi lu metti moo ci tegu nag yàlla nee na wa man azlamu mimman dukkira bi ayaati rabbihi fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadaahu inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi aadanihim waqra wa in tad'uhum lu ci topp ila alhuda muy alquran wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idan abada yàlla mu ne ana kan moo gën a mën a tooñ ana kan moo gën a doon zalim kan moo dàq tooñ ci àdduna kan moo gën a mën a tooñ waa ji jan waay waajoo xam ne soo ko waaree ci alquran indil ko alquran di ko fàttali di ko leeral mu lànk du muy alquran ja yàlla mu ne amul kenn ku gën a mën a tooñ kii amul kenn ku gën a mën a doon kii ab zalim koo xam ne suñ ne ko alquran di ko waar di ko fàttali rek mu du muy alquran ja yàlla mu ni koo kenn dax koo tooñ te kooku fàtte na ni jëf yim jëf ci lu ñaaw alquran dong nga ko mën a fomp ba mu set wecc ba noppi def ko jullit bu set wecc fàtte na ko wa nasiya ma qaddamat yadaa yàlla mu ni lànk googu mu lànk alquran ak bañ ngeeg du moyu gi alquran naqariwul de waaye yàlla mu ni inna ja'alna ala qulubihim akinnatan ñoom day seen xol dafa tëju rab ndax seenuk mbonte ak seenuk ñàkk topp yàlla ak seenuk ñàkk bëgg alquran seen xol tëju ba fat dara mënu caa dugg wa fi aadanihim waqra seen nopp yi fat ba dara mënu cee jaar nopp bi dara du ci jaar mën ngaa dégg alquran de di ko dégg nii ñu koy wax waaye xol bi du ko recevoir mukk parce que tëju na
man ngaa dégg ñuy waare di wax alquran mbaa nga déglu ko ci kaset waaye du jàll ci xol bi parce que xol bi daa tëju yaa ko tëj nag ci sag mbon wa fi aadaanihim waqra wa in tad'uhum ila alhuda boo leen woowee pour ñu jub topp alquran falan yahtadu idan abada duñu jub mukk duñ jub mukk yàlla nañu yàlla musal ci loolu yàlla nañu ci yàlla musal alquran kon sëñ bi soo bëggee baax yàlla accepté la ubbi sab xol ba mu leer da ngay bëgg alquran waaye nag njëkk da ngay doon jullit bu topp yàlla ragal yàlla tawxiid waaye am naa kaamil boo duggee sama néeg ba ay kaamil rek la taxulaa baax de sama oto bi ñeenti kaamil lañ ci wala fukki kaamil taxulaa baax lay tax a baax mooy di ko jàng ak di ko jëfe benn xadis a ngi bu siiw ustaas yu bare di ko ndamoo te jar na ndamoo nag waaye bala ko kenn ndamoo na bàyyi xel lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alqur'an ba noppi di ko jàngalewaat waaw góor ki jàng alqur'an ba noppi di ko jàngalewaat mooy ki gën ci adduna waaw ndax da ngay dem jàngi daara ja ba wàcc rek ba mokkal rek ñëw ubbi daara di jàngale yaa fi gën loolu baax na de waaye nag da ngay fexe bay jëfe alquran ji yow fexe wut ay ndaw di leen ko jàngal ngir ñu jëfe ko ëllëg dégg nga wax bi maanaam jàng naa alquran ba wàcc mokkal naa xaaral ma dem jàngale ji ndax ma mën a am dara baax na lool waaye yow mi koy jàngale fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a jëfe xanaa bu ma ko waxee dana leen jaaxal loolu da nga ne waaw nit lu mu mën a jàngee alquran ba mokkal ko di jàngale te du ko jëfe loolu daa jara wax aka jara wax yàlla nee na atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiloon xanaa waxul wa antum tatluuna alkitaaba yàlla mu ne ndax da ngeen di fàtte seen bopp di digal nit ñi lu baax rek di jàng alquran di leen ko jàngal ba mu noppi fàtte seen bopp yéen xanaa du ngeen am xel afala taaqiloon kon jàng alquran di ko jàngale mooy yow da nga koo jàng ba noppi di ko jëfe nag ba noppi nga bëgg di ko jàngal nit ñi di leen sàngir ñu di ko jëfe loolu la yonent bi wax wa an atluwa alqurana ma jàng ko di ko jàngale waat ma jëf ko bëgg nit ñi jëf ko loolu mooy alquranul karim kon yàlla nañu yàlla dimbali ba boole ñu ci ña nga xam ni dañuy jàng alquran